ci nekk seen tur ak seen sant. Thank you Chloé. Di leen seet, hope ne yéen ñëpp am ngeen a good weekend. Okay Lemon, thank you so much. Lemon, thank you. Okay. Kodu nuyu naa leen yéen ñëpp, waaye maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi ma gis a ñi ma gisangut. Suma mbokka yi, ma bëggoon ñu waxtaan tuuti rek loo xam ne ñun ñëpp suñu wareef la pour ñu taxaw si. Dig fu mu nekk li nekk di dem on Gambia ñëpp gis nañ ko, waaye man ñëpp xam nañ ne Emily nuyu naa la bu baax, Riley waaye nuyu naa la. Man yàlla xam na ne ci health bi laa dee gën a jublu, waaye nag dafa am yoo xam ne buñ ko gisee muy dem on, ku ci mun a wax war nga cee wax. Di ñun ñëpp fiñ gis Gambia di dem, ñun ñëpp xam nañ ne baaxut. Nga wax ko waxuloo ko, waaye xëy na yàlla tam du ñëpp la natoo génn ci media bi di wax. Waaye tey ma bëggoon a focus rek si ñetti nit ñoo xam ne du ma dee bugg a dem like talk about people directly talk about them. Dama dee bugg a wax rek ñooñu li ñoo def, xëy na seen jikko laa bugg a wax, but not like attacking them directly. Waaye ndem yëf yi dafa toll foo xam ne dëkka bu fu mu nekk dañ leen a fay pour ñu wax ay fen. Flora nuyu naa la, nama naa seen dëkka bi de, suy den neex na de ah invited leen ñu gaaw. Dëkka bi dañ toll foo xam ne ndem dañ fay ay nit pour ñuy fen, baalal leen ma ci waxin bi di wax lu nekkul dëgga. Ndem réew mi ci foofu la toolu. Ñun nag man moom dama ko jëlal suma boppa, ku ci génn wax lu nekkul dëgga te nga xam ne daf maa affect directly oo affect sumay mbokka ak suma dëkka, dama cee génn def ci ay leeral. Ma bugg a focus ci Docteur Cissé Sabali ak of course my favorite guy Imam Fati. Imam Fati moom fa naa war naa xam ne bu soonut ñun duñ soona, bu dawut ñun duñ daw. Wax nañ leen ne ñun kenn munut a tax beñ noppi liñ bugg a wax ci suñ diine, ci suñ aada, ci suñ cosaan, ci suñ dëkka, ci suñ health, ci suñ doomi, kenn munut a tax ba duñ ko wax. Ku ko fexe yi da ngaa soonal sa boppa. Docteur Cissé dinaa ñëw ci moom ni ma ko waxee, ñëw ci Sabali, ñëw ci Imam Fati of course moom dem nit koo xam ne la boos la bugga, dafa bugg a boos, waaye dañ koo wax ne bu soonut ñun duñ soona. Moo tax sumat lii bi ma bina ci get sa liñ bugga rek dañ cee dem ak ñoom. Ñi nga xam ne ñoom dañ leen fay pour ñu wax lu nekkul dëgga pour saani niti Gambia yi. Man loolu bu ma ko gisee man ifi ñaasi xaw ma ci keneen, man suma waa la as a citizen dinaa def li ma ci war. Good afternoon Loli, nuyu naa la bu baax. Waaye ñëpp gis nañ Docteur Cissé. Maa ngi bëggoon a ñëw about Docteur Cissé depuis last week bi mu demee ci a week before as a matter of fact bi mu demee ci show yi ñoom Coach Pa Samba Diaw bi for the people by the people. Ci laa bëggoon a ñëw live pour leeral ay affaire. Ndem ñoo xam ne ñoom dañ leen fay pour ñu wax lu nekkul dëgga, ñun kenn duñu fay te dinañ génn leeral dëgga bi. Ndig buñ la tegee place da nga fa war a nekkal askani Gambia bi, doo fa nekkal benn political party. Waaye ñun unfortunately Gambia foofu lañ toll. Ma gis den mu ñëwaat ñu fa nag def na njaajaan ci show yi for the people by the people bi, ndeke amul foofu noonu. Mu ngi ne loolu moom doorin bi rek la woon, tëñ bi la en bu ñëwangut. Den mu dem ci kër Fatou Touré gën a waxati njaajaan njaay. Léegi man dama doon bugg a laaj suñ nit ñi, ñun ban Docteur Cissé lañ war a gum? Ban Docteur Cissé? Gambia dafa daw yaram, because buñ demee ba ñi nga xam ne ñooy suñ ndawi réew, ñi nga xam ne dañ génnoon nit ñi am yaakaar ci ñoom, ñoo toog tey ba lañ wëccu woon ñu di ko maraat ba pare maruñ ko MC de. Xam nga mun ngaa toog sa kër ak sa family fen say fen, baalal leen ma ci waxin bi, dama ko waxee rek ni ma ko gisee, fen say fen yu tar nga gomloo ko sa waa kër, loolu mun naa ne. Waaye nag nga ñëw ci media bi, ñëw ci penca bi ne ñun mi laa seetaan, ñun ngaa ñëw pour wax lu nekkul dëgga, mel ni ñun suñ brain yi duy wook. Ñun suñ brain yi dañ ko concrete ba anybody ku jógee ci àlla bi xosul ba soona mënuloo koo méeg. Nga ubbi sa political party fu mu nekk moom dafa mel ni papa bu daw kër. Xam nga am sa kër ba pare daw sa kër. Docteur Cissé loolu la def. Nga cross capet dem ci baro. Man waxi politique du ma ci dee bugg a dugalu bari, waaye even if you don't want to talk about politics you have to get political, because lii nekk di dem on ñun la concern, ñun ak suñ life. Waaye man la la tax sama génn ne dinaa wax ci Docteur Cissé di comme ni ma ko waxee, bugguma attaque kenn personally, damaa wax rek based on moom li mu wax lay tontu.
not mom duma ko attack hawma dara about mom apart from ubina political party be pare mu daw keur baye fa jobotam gi lolou la xam ci mom dem nak npp nek fa at ken faale wu ko ken horomalu ko baro dañ fona dafa dof way waxna len ko be soona ne baro ku fona dafa dof dofam bi daf ko sango nanu ko dara jotul helam bi ñi ki ci melni docteur cissé ku ci melni sabali moy ñe geenon wax ko lo xamne ken musuko ko wax bim neke president be legi bu ñooñu paré ñom ño dem ca baro bañ démé ca baro ñu wondalu taxawalu bataay ken joxu len place baro sét né ñi dem ñom ño waxon lima ken musuta wax dina len jox place ñom ñoy waxati be défarat liñ yaxoon ñom loolu ñom ñi liñ néké failure la liñ néké gatché la because baro xamna né yena ko waxon loolu mu né dina len indi nak yen ma waxon lu bon ci man yena ko waxaat be défaral mako té dara du ci géena game bobu nonu la len baro play ngeen nek fa di wax lu amul wa kam nima ko waxe docteur cissé mom kerek dafa waxa wax be man na ma fa docteur cissé bim ñewé di wax ci fa da people by da people show bi dafa mandi wala dafa jël drop because docteur cissé mom ci bopam man xawma naka la nit di fene deliberately ni be pare nga gom sa li nga wax nga gom sa fen yi bem be ngi yo ci sa bop nga fona li nga wax degal waay li gëna metti moy nga fona ñi nga waxalit amuñ hel gom nañ yow li nga wax li docteur cissé wax yépp ma metti netalina ne courant yi mom fum nek basse be soma dugana fi gënal fi le courant du fay fe ñun ñep amna ñu lolu fen la way lolu amna ñu ko tontu ndik amna waju gëna di wax ne dekk bi mu wax bi docteur cissé wax ne courant du fa fe mom fa la joggé te ñom 3 days lañu def ndox ci fridge bi fo mu ice so fen yoyu mom tege na bor kenen tontu nako benen bi ma gëna nahari recently gis na ñun ñep ñu ngi doon campaign about safety ñun ñep ñu ngey campaign about driver yi accident yi moto yi nakala nit ñi nekké di am accident bi dik talibu bon docteur cissé gena mune people are dama dey jël nos because duma tontu dama dey bëgg tontu lu accurate mune people are destroying the roads by having accidents everywhere soon mini new minister of information bi so called minister comme niñ ko oyé misinformation minister mune nit ñi ñoy destroy territory by having accidents all over the place so ñi am accident daf leen neex rek pour ñu am accident ray seen bopa ya ha seen mutoy xam nga yena yi dafa nuru saga boy waxa nit ñi di wax yena yi yow yos you so called doctor hej nga sa doctor title balan na be nga fana yow yaag na intelligent ñe be di waxi dof bu la neex nga ñew geena wax ko fana nit ñi dinañ ko gom waye lolu dinañ ko tontu dinañ ñew ci lolu wax na la ne man li ma gëna itel tay pour ñew ci docteur cissé dafa geena mu ne l'hôpital mi RVTH it's a very well equipped l'hôpital mune l'hôpital bi amna ultrasound amna x-ray machine amna CT scan amna incubator mune lab bi mom dafa lu neka lu nit buga ci l'hôpital rek according to docteur cissé lolou mu nga RVTH docteur cissé mom mo lay bu melni legui nak ñun mi nga xamne mo jane bi lay waxati ko he is sick bi lay walay talay man musuma xamne docteur cissé ñemena tok nafar lu melni lima sima jeker di wax ne daf ko nafar na dem nafarat fini li nga bolé say fen lay be melni tamestu nguf be pare nga taxaw fi ne ñun nit ñi ñu la gom docteur cissé l'hôpital bi lan mo fa nekkal lan yow ya la baxna be kerek bi nga ñewé ci interview bi yow ci sa bopa bi la ñam anticoulore ci di wax ne dafa am information bo joxe te lu dega yow ci sa bopa taxaw nga ne da nga mistake dañ la jox information te vérifier wu loko waye docteur cissé yow ci sa bopa war nga xamne kula wax dara ana natali suma raka bu jé ka bi ma sha Allah nuyu na la bu baax way yow docteur cissé yow ci sa bopa bu la nit joxe dafa am information ne buñ la ko joxe sa bu mën nga ko deglu sa waye sa xel waru ko nangu sa xel waru ko jël a whole docteur cissé nga tok ne ñun nga wax ne l'hôpital bi dafa am yi yeb jerejeuf yassine ndjay mom la doon wax ñun natal yeb ñu ko amé ma ko waxtana juka ñu ngi am natal yo xamne ñu ko amé waye dañ doon bëgg sutura ñe nañ dig dañ waxa ñun ne dinañ correct liñ def ci l'hôpital yoyu lolu motax waye ñom xamne ne ñun bañul ba koy na liño wax bëgg wax rek taxut ñu jog waye yow ñu fay la pour nga wax fen bem la ne nga ne da nga am sañ ne yow da nga ñew ci askan bi docteur cissé na ñun nga wax ne l'hôpital yi they are well equipped so du boba ñun ñi nekk fi ci diaspora bi nga xamne dañ de indi ay supplies gambia
bu ñaanaté donation kenn duñu donate ñeneen ñi nga xamné ñu ngi def the same thing as man lima def motax li doté ci sewa fokk rek ma wax ci dara because it's not right it is not right yeen dañ leen fay pour ngeen fay pour ngeen fen ñun na kenn fay ñu té dañoo gëna ñu léral fen yi thank you Carl he is more clueless than ñun liñ fogon docteur Cissé yo ya fi taxaw wax barone rampant corruption wax barone hamoud dara wax lu nekk tay bo xeye join lañ lolu sa ku nekk fi nga bëgga nekk lolu sa affaire la fo bëgga nekk sa right la you can go anywhere waaw ti da mu ngo wa mo mo waxone dafa tayal de fana sukutala waxonam nene honorable nene Frida nuyu na la bu baaxa baaxa ba man docteur Cissé lata ma tontu ko mota telu magena bim waxe lolou dama ko l'hôpital because yalla dimbalé ñu am nañ good relationship ak ñom ñep biñ len kolé ma wax len li docteur Cissé wax in case deguñ ko ñu né ñom sen bopa dégg nañ ko dañ waru ñu né ma l'hôpital bi ifi li liñ fi bayyi won li fi nekk légui moko gëna graw mané len docteur Cissé last week la wax li ñu né ñom dégg nañ ko way ñom dañ waru yo docteur Cissé ngane yo yay information minister boy gennando nga indi information bo xamne information bu accurate la yo da nga bëgg bo genné di wax def press conference nit ñi gom la da nga bëgg nit ñi gom la pour nit ñi gom la nak fokk nga nekk wakati diga dig mënulo fi mënulo fe nak ken docteur Cissé yo li nga ñi xam nañ ko bu yaga lata yo ci political scene bi waye comme nima ko waxe ya taxawon hasbaro baro daf la jël tek la fofu pour nga wax be defarat fen yang ko fenalon yow ci sa bopa yow yay jog dugalat sa bopa ya fenon be dugal sa bopa yow yay fenati be gene wat sa bopa ni lañ la setané waye na fen ni duñ ko nangu ndik l'hôpital yi metti na jël na la ma ngay xaar rek yefi am mu ngay def adin rek amna dina ñew legui tay mané ko xamna dina ñew kuy sa mboka nak amna mbokam yo xamné they close to us comme family na ngeen ma jégal waxna né attaguma docteur Cissé ci bopam way docteur Cissé lim gëna bëgg gumlo askan bi ñun loolu lañ dut nangu ndik bo nekké haler be paré né yow do nango jël responsibility dem liggéey ni sa moromi yo docteur Cissé li nga def ni dara waral ko jëral ndik da nga am liggéey sa be paré bo amuto liggéey ni Macky Sabal yi nga amné mom dafa dof be paré everyday mu gëna da your sa habité mom mu ngi on happy be do ko gisé dang ko yërem je harama triad ma sé one second li bi mo facebook bi legi bu ko nexé da nga waru ko da nga waru mu ngey at amba du yu na hello James wow efi nakam ma ngi ni rek James ma def lo dara wa ana sona rek ma ngi ma ngi tok ci wanji ni ak tanka boy di la deglu ha kan jar nako de kay ken du nopale ko no just quick one rek gis nga just 3-4 weeks ago ma ngi dem CRR after dina la yone video bobu billahi wallahi tallahi gis nga harsa du fa wosin gis nga l'hôpital bobu fogna am nakal tudati 33 communities ñoy use l'hôpital bobu so da nga gis 33 communities bobu ben labor room rek fa nek moy gis nga soy am nakal tudati soy am fisio fo re tera nun na bobu rek fa nek gis nga sen equipment ci pour nga sterilize len da nga wara dawal moto 50 km dem be farafegna pour sterilize ko nga soy out place bo xamne mo gina no man munu mako imagine gis nga soy set lolu gudi da nga ro sa kuy am cosma no ñoy suñ la appeler sen problème do ko understand be paré da nga février la because ma ngi amone sen record février la fogna delivery buñ fa amone dem na be almost 45 so amna cases yo xamné su hewé bala ñoo mëna rëj faral feñé problème la té essence du am just last week rek gaay ak ma call ñu ngi ndaw sangé am lebo lampa amut sen toj la ci lañ jël dugal ko sen gémeñ so right now we are trying to see ma suma benen boy naka la ñoo mëna def fofu sula pour gaay mëna def sen liggéey ñu waré you know su docteur Cissé ñëwé wa façon wa bobu is very sad
be pare mom mu ñoo wonne dekk legi courant sa du fa fe man yeena fen yi naka la ko nit di muna fe ne di jeys gis nga bañu rek rvt bop mu gene di wax suma domi mak suma fausse cousin chamtar mu ma dekk lu nit chamtar cousin am mo lit l'hôpital bi legi fatia mo am pour kolal ñuko kutu intervene dañ ko do wara defar surgery dafa nekk ci accident emergency surgery ñu nañu pompe dafa tej docteur bi mu ne pompe dafa tej mota defaruñ ko docteur cisse nga ne ñun nga tok di ñu xol ñu di la xol nga nan ñu l'hôpital bi luñ fa soxla yeb mu fa ki werna imaginal deh gi yo imaginal nit di wosin that procedure nga xamne dafa is supposed to be a sterile procedure ben bacteria or anything waru fa nekk ñep xam nañ ne it touch light ye sun telephone ñoo use flashlight fu nekk lañ ko dey tek ci surface si nga xamne they all contaminated ñu am pour use li ba pare ngay deliver somebody having a baby yo docteur si se nga ne ñun nga tok di ñu wax sa wax yi yabate kay ki ki kan la yab war nañ leen ne fu mu nekk fen bu fi nit fen dañu ñoo fi touch sen fen yi gene ko nit duñ leen bay ngeen nekk di dox ci mani nit ñi nit ñangé sofagam ya l'hôpital ñu bari fi bëgg na ñoo ñibul l'hôpital moy sen problème ñom duñ dé use l'hôpital ni mota wori wuñ ci lolu sa sen affaire la way nga ñew ne yo docteur Cissé dañ la fess ta buré bu tour bi nga ne ñun nga ñew tok di ñu war rubbish xolal def gi ni fa nit ñi soné ak pour lan fu nekk ferry bangi ni taxaw ñi nga xamne dañ dé cross ferry pour ñew Gambia bu amé emergency pour ñew l'hôpital how are they gonna come nga am nit muy am heart attack yeneen naka la ñoo ñewé bir Banjul is not right docteur Cissé nga gëna ne yo ñun nga yapp do dem def ni samoro mi dem fasuli fo fekka xale bu bugabul lu yomba ni docteur Cissé nga amela sabali suba ma ngone nga na gene di fen di garu wal way dem yom ñuy gor ñoo mëna garu wal nañu fi fekka ñun muy jigeen nga am na sunu amone sa len gene imbala arama bayla way yo after dina la call dina la yone bagage yoyu ban ban na jess thank you so much jess yalla la yalla fay li nga def way jere jeff nene mu ngo talking about this neban suma anti dafa demone dafa nekone Gambia den mu dem fa ah man naka lay okay dafa demone Gambia broda am febar mu yobou ko ndeban dis ndeban bim neka di wax yobou ko ndeman koku was clearly out of breath munuta noki simple oxygen pour ñu indi ko oxygen ñu ne amé wuñ ko biñ am somebody is using it already suma uncle went to ndeban this was last week amuñ bandage to do a dressing they don't have it te docteur Cissé sabi mo lay layam yi bole won na ci ndeban sa dama faté won bandage pour bandage pour defar wound care gañu sa ñu fop ko defar ko bandage ko ñu ne amuñ ko wa mu ngok de ñu ne amuñ ko so yow legi docteur Cissé nga ne yow ñun nga tok di wax sa wahi nonsense yi ha nene waxati ko fen bañ na sédé man ma call RBTH mota depuis last week ñewuma won dama don bëgga gaada suma information yépp pictures yépp dinañ ko génné chamtar ngi ni suma sédé la natal yépp ñu ko amé because dañ don try to work with them noba yéna yi du nobal len sa pour ñu def lu bon way nobal len jox len chance pour ñu correct ko cause lolu len ñu waxon né ñu ngir yalla bu len expose natalia everything because dinañ correct everything why waxtu bo fa demé the place is getting worse dem yo docteur si c'est légui def nañ la minister of natali ak natali lu amut dem da nga ñëwoon natali ñun ci askan bi docteur si c'est dañ la yobante war sa natali bi boy ñëwaat yow ak sabali mi ngeen xamne da ngeen melni ñu dof fu nekk Gambia waye nit ñi dañ leen parel fen yo leen gëna ñëw dinañ gëna di bonko sabali da you sa happy you ci nekk ci drug bi deka bi safeout docteur Cissé na ñun la wax ne crime ci nit ñi de nekk di wax ci social media bi amut Gambia mom lolu yeguko mom crime ci fa am yeb they have been solved xam nga li is an insult ñi nga xamne dañ ray sen doomi ñi nga xamne dañ leen reep ñi nga xamne dañ leen fekk sen liggey kay jam leen ben seeda this is an insult li docteur Cissé wa is an insult to those people nga nan crime amut Gambia crime yeb solve nañ ko yow yaay kan xam nga da nga content dañ la jox security budé Gambia mu ngi safe comme yow ni nga waxé non la safe wax la né yow ni du lo security ni du lo kula escort ni du lo security sa kër demal nonu be xol dem Gambia dafa safe bobu nga nekk di wax docteur Cissé yena fen yi bu ko nit amé boko défaré bem bax da nga dem nga wax ko sa kër do ñoo ñun diñu ko wax ken su ñun du dof dara jotul sun heli l'hôpital yi bon nañ nga nan courant duy fay
banjul ci bopam l'hôpital bi du ad courant dina fa ñaka ndox du fa dé am naka nga dimbalé nit ñem dégg nañ li jey suma wax naka nga dimbalé nit pour muy wosil nga am pour tier touch light tier flash light pour dimbalé koku non sang seka sang na manala no sang ni rek lañ am pour def because li nekk di nga dafa am ño xamné ben nopa lañ motax bo né do wax fokh nga try nga gëna wax dafa am ño xamné ben nopa lañ luñ dégg nit wax da nga gis ñu ñu gëm lolu non amna ño xamné la docteur Cissé wax né Gambie l'hôpital ni moy da pes machine yi du du gëna fi gëna na félé bu nit togué waw ci dara ñoñu lolu la ñoo gëm dig docteur Cissé fuko neex liggey sama suma yo neeku ci waye bu dé da nga dawal agenda président bi da nga dem liggeyal NPP bu dé nak dañ la def ministre for the whole of Gambia bo génné dag ñoo jox information bu accurate information bo xamné dafa correct do ñu jox information bo xamné pour neexal parole o information bo xamné pour NPP parti nit ñi votal lay li is not about politics for me waye nit ñi duñ nekkal l'hôpital sona sun sona ñin ñu dé nekk fi di waxa wax bé tépéku di ñaan donation di ñaan bagage pour yobbu ci l'hôpital ni né ñun nga taxaw na l'hôpital ni bagage yépp mu fa yeen bagage fa nekk l'hôpital bo xamné bo jéré x-ray 2 weeks pala ñu la ko rida 2 weeks nga bëgg prescription ñu naan la dem nga jënd kéti tabax yow do wor Gambia bi yeb set li fa xew yeb pala nga gëna wax l'hôpital ministry of health they have their own PRO they can come out and talk on their behalf who are you yo university ba nga liggé sa mundi lo difa wax dara lu make sense watu mala nga ne yow yey duga ci yenen ministry difa wax dara ma fa do ci te kala bi mo ñew li mam li sa wala ki dafa tuxon couche way couche bi ñoo waxale ki fa na do na tu ndik do te system mënu lo xol nit ñi ne yow dag ñu yap yap bo xamne da nga gëna di ñu wax ne l'hôpital bi everything is okay when was the last time you been to the hospital yow bo febaré dang fa dem bu sa docteur febaré da fa dem bu sa dom febaré bu sa jabar di wosin fa la de wosine xamulo ci dara deful len ci dara demul len fa liggey len fa clean len ko lolu motal lu len ne ngeen gëna ngeen wax yow do fay dem do burgena bo amé sa waxi nonsense ak sa wax yu nekul diga dang ko émalé ci sa bopa ndi gena ci pencha bi fi nga gene wax ko fofu lay gene léral sa fenni benen department bo wax sen ay borom dinañ gene léral ko nit ba nga outré deka bobu ne courant di fay fay ka nek ci deka ba dafa ne waxulo diga ñom pour ñu am ice block sen fridge fokk ñu def no bi ci fridge bi 3 days koku léral na sa fenni be paré man ci sadi l'hôpital bi nga wax man bobu lay ñew pour léralal la dik li duñ ko nekk mu baye di dem ni ñu fay leen ngeen gene di wax nit ni information bo xamne du deka lu leen ne ngeen wax wa l'hôpital ni mom di ci bokk dik waxtu bo leen ko fene dinañ ko gene ñu leral ko dinañ ko gene ñu leral ko bo leen nekké ci deka di ligéyal réew mi bo leen nekké ci réew mi di ligéyal réew mi da ngeen ligéyal lo xamne askan bi yépp ci bénéfice nekkut ne président bi rek ci bénéfice o nekkut ne patiem rek mo ci wara bénéfice ci sa interview bi nga wax ak ko te bo wédé li ma wax dama nga sétlu wat nga déklu wat ko mota ñu né wax ka dina wax bé lambal lu bonam li nañu bossam ci biir waxam mu ngi né mom hi sétu saaf baro ci ending bi la gis né xawna ko realize ba correct bopa mu né hi is sétu saaf baro pour muy lèr you not here to saaf baro yow saaf baro bobu nga jël def ko dega ci yobé mota nga gëné diñu wax lu nekkul dega you are not here to saaf baro yow ak baro yeb you are here to serve the Gambian people yow ak baro yo bo bëggé saaf baro dama seen house nga maral ko waye bo gëné ci public bi ñun ñëpp dañ ñoo wax lo xamné moy lu nekk diga ndik fi kën dafa fi pour gëna di wassalay rek nga nako nit ñi gom né né li nga wax dega la dé di docteur Cissé li mo wax ni mo moñu ko gëna xam ndik mo am taxaw na fi waxal ko fi yeb baro so légui ñun ban docteur Cissé lañ wara gum docteur Cissé ba gëno né Gambia doxut o docteur Cissé biñ jox envelope bi légui mu nekk di wax ñun ban docteur Cissé lañ bëgg gum rek loolu lañ nga wañu ndik yow ya fi du ngon ya fi dag nga légui ban ci docteur Cissé wax ñu ban nga bëgg ñu gum dañu xam Fatsi Cissé waane nuyu na la bu baax légui nañu wax ban ci docteur yi la bëgg ñu gum man docteur Cissé bele wala docteur Cissé bi ante amba naka nga def nuyu na la because gene di wax nit ñi li ñun duñ ko nangu lolu duñ ko nangu
té ñun duñ ko sétane bo joxati information dama nga outil sa information bu baax dig ñun duñ fi nekk di wax di ñaan donation nit ñi di ñu jox sen ay xaaliss ñuy out bagage diko yobu gambia nga taxaw naan ñu bagage l'hôpital bi is well equipped yo l'hôpital bo visitout l'hôpital bo demut l'hôpital yaangi tilit yo li nga wara régler sa dafa bari li nga wara régler dafa bari wajjo la position tay tout suba nga gëna naan yow ya ñew di update nit ñi té ministry bobu am sen am PR bo xamne mo mën na gëna waxal ministry bi yo fo xamul no fa waxé ñu jox la information rek nga jël té yow information bi docteur Cissé ya ñu ko gëna xam di ya fi taxawon hasé ko won baro légui wo change motax mané ban docteur Cissé nga bëgg ñu ko da new spin docteur bi nga xamne mom nga doon légui am da nga bëgg ñu gom docteur Cissé bi ñu waxon né Gambia doxut baro xamul li mo def deka bi lélé dégal lolou holali rek natali holali rek li dafa serious munu ñu diagnose anything dara lañ munta diagnose légui malaria bañ daan ciuk sa loxo bi sa jël dérel pour test ko légui bo agé dañu laal sa jëbi rek né la malaria test bañ daan def sa defuko and this same li nga wax ni natali suma dama am suma family même bo xamné the same thing lañ ko def mom appendix dafa dem ñu neko appendix la mom bossam sa ndeke nekuton appendix she was pregnant they didn't know it so they decide to operate the other side fi nga xamne appendix sa appendix neku fa ñu joge fofu operate ci diga then finally ci len dooro ñu operate to the right side and realize that she was pregnant nekuton sa appendix at all 3 different locations lañ ko def melni ku yaasani tracé ti out appendix bo xamne ci ben place rek la nek ci human body bi yoyu yep nek di am misdiagnosis ñu ngey jox nit ñi wrong medication ñu ngey jox xalé ay syrup yi leena ray bi meena having babies on the floor am na fo xamne bo jale féri bu ga ngu ba mention to replace bi jigen ñi ci souf lek de ci na di am doom ci souf te ñu ngi amé natal yoyu yep den yow nga ñew def sa kanam gu xonga taxaw bam la né na ñun nga wax lo xamne melni ñu sun brain yi neku di wo oxygen amut nebulizer treatment amut man fekke na xale bo xamne xale bi was probably around 4 or 5 amuñ nebulizer treatment xale bang doon am asthma attack te asthma attack ñun ñiko amut duñ koy xam waye dafa melni hol rek boy sangu bu ndo nekké sa bopam bi di wacha dafa melni do mëna noki ngay am asthma mu melni sa bakken bi lay tiyé ak sa gemiñ bi do mëna noki that's how it feels xale bi tok fofu di struggle be c'est de kuy yow li nga wara wax waxuloko dem len ngeen lijeenti l'hôpital yi gene ñu fa qualify thank you Desire de gala how can a well equipped hospital be experiencing so many premature deaths mu ngi ni de mu ne ñun la gene di ñu yeb aida kozo ñi de gemer lo ni billahi bo ne do wax sa fokk nga wax dig mënu lo gene fekk nit ñu mel bi nit ñi tok am sun ay nahar l'hôpital is not working at all ñep xamna ñu l'hôpital yi baaxul you know nga ñoo tok fi docteur Cissé na yow daf la neex nga ne ñun nga wax rubbish den sabali joge fi le sabali mom dafa confused man musuma gis ko confused comme sabali nik sabali man dama ko mujjé yeneem sabali li ñoo ne da nga am defet moko dar mom dafa am defet because yow sabali yow ñom dousano ñu dé advice baro every day nga tok haslen ñom kabom hal cabinet lay sa we understand that wa yow ya len fi has bam la ne nga jog join len lo yow fum nek yow yaay mbahal bu mag bi so mota sabali amu dara lum def every day nga gis Ibrahima Konté you right he's not being honest to Gambians he's not even honest to himself ni tam na li mo wax yeb fen la he dafa fen be now he got caught in his own lies dafa melni he's actually believing what he's saying dafa melni he's starting to believe you know ana edi kozo nakam yeah gambia kozo I'm telling you Gambia is drowning and very fast you know lead dafa daw yaram
sabali mom sabali dafa confuse confuse ma lama ko de yere mom lim waxone ñom dousano ñom ñeneen ñi nekkone advisor baro amul lim leen fi hasul legi mom dafa dem join advisor bi crew bi fofu nonu so mom moy mbaxal bi gene mag motam mom fana gaacé ko tié ni muy jaay ñaka jom everyday mu gene binda garu walé man na ma xamut ko xamne kerek ba imam fati taxawé né gambia should be an islamic state sabali mi dafa taxawon en ko wax né mom lolu la gom so yo baro bo gisé ku mel nonu ko xamné kérak ba sa ba imam fati gene né gambia islamic state la wara nek sabali dafa taxawon dégal lolu nonu né mom d'accord na ci lolu diko bank légui yo baro ndik I can fully remember that betay bo mu nonu mu ngi UDP dañ gene won statement di woné né sabali is not speaking for them baro budé koku nga jël légui def ko advisor your presidential advisor what are you telling us what is he going to advise you to make gambia an islamic state lolou bu len nexé ñu nopalé ko mota sabali ben ñaar lo waxan rek mu ko ci quran bi fum nekk mënu ko ko ni quran bi dafa am lu wax ci nafexa té lim def ni yefi nafexa la mo fi waxon li tay mu wax lele mota quran bi legui nekou di ci code lu bari kerek bako fatou camara interview la gis ta mudi ci code waxa nga fatou nekou di read comments nit ñi ñom ñaar ku nekk nga wax lu neex sa morom so lolu mu fa don hawa code non sen sami waxa nga bu ko defon ci ko xamne mu ngey read comments nit ñi dinañ wax sa bari lu mbugu ta dega you know aida sunya yi lañ ñu fook ñu strong because dem ñi dañ ñëmé yalla ba ñëw ci pencé ba ñëw ci social media di ñu wax lu nekkul dega fi ñëw wax fi lu nekkul dega fofu la ñëw gëna tontu leen seen lu nekkul degali fofu la ñëw gëna wax leen ko wa mu gëna di support imam fati ci li imam fati wax légui baro yow koku moy sa personal advisor yow lan la advice ni gis na imam fati comme ni mako waxe mom bu daw duñ daw li mom duti waraj la rek ñu na mom la gis na ko fatou camara invite nako mu gennat waxati li mo wax ne baro ñu ko votal ay serigne lañ du gëna fi gëna na fele so lolu mo equals to islamic state because baro ñu ko votal serigne lañ serigne ya upa ñoko votal so legi dafa wara nek islamic state légi ñu ngé sétane advisor bi sabali mi nga xamné lu imam fati fen mu dégal ko ñu ngé xaar sabali sét lu mo wax hejna baro ci ngeen xamné gourmet yi dañ am doole gambie ni ngeen fa nonu lañ dawé ndawé wuñ ko dé xam nga biñ juddo bé légi ya na ngi naan 3% christian 3% christian bes buñ ci agé di ngeen xamné 3% lañ nekk depuis 30 years ago bé légi am roma nañ 3% li ngeen fa nonu lañ dawé wuñ ko té duñ ko nangul development yiñ indi ci gambie dafa bari development yo xamne ñi nekkut ay muslim ño ci def sen loxo bari na torop gambia te ku xamut ñun sun value ku xamut ñun fuñ tolu ñun dinañ leen ko gennal waxal leen ko te bu ñoo wax sun ay mbokki muslim yu baax yi taw ñu wax ndig man mi wax ni suma yaay serigne la suma is mak ay serigne leen suma raka ay serigne leen man ma nekk chrétien so liñ bëgg indi gambia du fa am sabali mom dafa confuse the youth sa happy xamna ne mom jaxlé ko taxawa ndig youth si dey not happy drug ba ngey jéxal sun youth si waye dafa melni yow sabali the youth sa happy yow lolu mo la gënal bu ko defé xalé bo ci jox 1000 mu jëna drug loko wax mu ne wa do len paré di len vidéo the youth sa happy ku ko xamne drug la dundé boko joy xaliss nako waxal youth sa happy daf ko wax waye yow ñaawal ñu sa bopa nga ñaawal sabali ndik yow li nga def yow da nga tek sa bopa gaacce so yow sa bopa nga nekk di ñaawal ni ndey de youth sa happy bi ñaawle la suba so heye bi nako facebook yow ya happy wut ñun ñu ngey happy di begge te yaaga nañu happy yow ñaaka happy moto tay bo nekké fi suba nga dem fele gana ele nga dem fi tay nga wax li yaangé wër di wax yaangé lay ni tamé yuri li nga wax megut ben sense ñaaka xorom be bëgga dé yow da nga wëccu marat ko yow da nga wara duga soro la lahu ne tek bul wax yow gaacce daf la wara rey fu nekk because yow parti bi nga dem ni sa ñeppa la fa jepi ñoom dañ la dé hol di ré parti bi nga dem ñeppa la fa jepi nga xam ko xamuloko ñeppa la fa jepi ndig yow gis nga ne bang fa démé ña gëna dégé ci parti bi sa ñu gi gëna di wax ne li naka la mëna xewé so yow feli yo nga nan gambian pen yow gambia pencil sa mutu loko fa waxtu mala pen pencil ña nek gambian pen xamnañ la ñu ngi tok di def lu baax di bindal lo xamna ñepp mën nañ ko understand way li nga carte du am dem jégué nga ci baro légui islamic state bobu dem leen lijanti ko fofu way du musa am gambia lolu pour ngeen nopalé ko stone nuyu nala bu baaxa ba bi
line and what to call you Romanus Christophrenia. Digman Munuma understand how you can talk both sides of your mouth. Beparanga talk the false of Bopa, digena, digerem koku, digena, jubo, jubo munta nyakasa, nyunda juga jubo, so that's what we want. Jubo munna nyaka, nene man amna yena yima defante yo, amna yena yima la yikachi social media bi. Kom linyom sabali, nyom da sesite linywa baro, dina jubo yo, wa duma talk fendi la tagatni. Mafi waxon li dem ba hey tay tagat defalat la ko ni motam mané borom am xamé ni 24 len daf len indi pour wax jagn ko defon ñu xeyat defarat ko ñom ci sen bopa dem bobu la len plein ni ñu fa na place dañ len jox ni ñam xam nañ ban place dañ len jox ni place bi nga jox 24 yi na len ka yena fi fenon fen bi dama len indi jox len ko ngeen ñew fenat ko be jubanti sen bopa mom la len def ni ñu fa na ñoo ci nek da youth sa happy sa bal yow sol nga jëlo fi be ken xamuton loy nuru man nima bañé nit ku nafé ha nit ku gëmut sa bopa ñi dañ gëmut seen bopa xalé yu em ni yeen ngeen né yeen da ngeen jàng té mënu leena def li nit ku jàng di def ci janta ñu ñala assalamu alaykum never opposite this disorder bi lay disere waati ko ma alaykum salaam janta dama naala dé ma la raw no def ya ci jàng ma ci jàma ya ngi oké ma né lo ci jama sax waye moy lo duma ci nek amna ne bi docteur cisse ba ngay nuyu ñu waye di nuyu di ziaré gaay yef di wax ne I was actually waiting for this live program for a while now because yow mom xamna ni ngey tonto yow da nga sétan jot notes be minutes yep yow da nga def sa minutes ba may do rek do nga gëna taw lay du bi gis nga docteur cisse oro na la tudé ka bam dess healthcare bi xana xamné healthcare bi moy sa xol so reni xol c'est dafa bon docteur cisse nak dafa make a big mistake xam nga man ifignasi man fan la day waxé moy ñom dañ bëgg jël am position ni government ba paré am ñu ño défantel faté né am na ño xamné bokkuñ ci groupe bi défantel bi am na ño xamné they are just normal gambians ko xamné they are just living you know living a normal life ño xamne suñu febrar dañu bëgg dem faju xam nga suñu sen doom yi janga just normal dal wa ñoom dañ nekk ci défanté o dañ nekk ci like dañu pretend o dañ bëggalu neex baro man docteur Cissé I am very very disappointed bima déglo interview bi I had to go back because man bala ma ko déglu dama dégga nit ñi di ci comment ñu bari ku nekk di tal life am mané man is best for me to go and hear for myself because at the end of the day sometimes do mëna just stop a nit ki li mo wax why do you see they really need to go back to the drawing boards di wax ci lum xam dara baña jël ati information o muy jema def deri baro bi because baro barki demba xamna né dafa fail ci certain things dafa tok né mom he's very disappointed in public taw na wax nako so bu len ko non because deka mom amna lo xamne yeen muna there is no way ifignasi nga muna mutal everything lolou ken munu ko so yow suñu ken yang ci deka yangi buga develop deka bi ngene yow you have the best heart for Gambia yangi liggey pour nit ñi benefit yow da nga wara deglu nit ñi te degalen wa dafa melni suñu leaders yi if yi dañoo nekk di déglu waay du dégga dégguñ ñun haaruñ woon li ci mom dégga mom na yaakar bu reey lañ yaakaroon ci mom because fi faté hedjou bi mo attaque bi mo attaque naka la tuddati baro be bu bëgg fi am heart attack lolu barki demba rek la fi man docteur cissé suma rakala waye nima waxe ci ñeneen yi bu joté dama gëna wax because at the end of the day he's a public figure at the end of the day bu boko na mon day bay sax lima wax duma I won't get personal duma ko insult waye dina ko wax diga because at the end of the day healthcare system bi ni ken gënu ñu ci xam dara GHI ak yeneen healthcare NGOs yi te so gisee tay NGO yu bari legi ñep ñu ngi relax defatuñ dara xam nga disappointed sa de billahi wallahi tallahi I am so disappointed with him billahi because dama man dama shock si
buma dégé muy wax because man lima dégé nit ñi diko ko waxal man like what xam nga let's say for example man time bi ñeu politics ak taxuma ko top ak docteur Cissé bu baax so you don't know what he really stands for te xama xamna né ñi ñep amone yaakar né he is a young man he's educated bayna li mo def mu ngi ñeu di jangalé Gambia and everything like that nga ñeu duggal ko dafa melni baro daf ko bëgga sacrifice because yo baro bu ñëwé né docteur Cissé dafa tok wax ko yena wax yi te lolu ma ngi gis mu ngi gëna lim fi wax yépp nit ñang ko var ñu ko indi waat yow nga gëna a sensitive place like the healthcare system nga gëna ak li fi nit ñi di dé bu set ci am doom Ifinyasi yow sa mboka amon na fi hit and run kiko tampon ko ba pare mu daw yena tok America di out ay kiara ba mujjé gi man da ngeen ma yoni sax ci hospital bi pour mo dem pour mo meuna am taxaw bu ba dega no si they want to work and everything like that way bim démé bañ ko wara opéré lan ngeen def yeen yena am jinda bi jinda needles ye bandage yek yep it cost you over nearly 40,000 bagas yep ngeen am pour jinda everything ngeen jinda ko lana xew ba operation ba joté ñu né ndox am pompé la fa tecc pompé da fa tecc yaar leech so lolu nonu dafa nekkal lo xamne it's very sad xam nga nga am storage problems because ñun charity yi nga yobu nonu yeb they are saying they say ne gloves dafa manki li dafa manki dafa manki you go to the store in Gambia medical store li ñu wone dafa manki mo fa xam nga ñaata container mo fa ñewon si lifin si gloves ñun tay bi ñoo waccé 40 foot bi ak 20 foot bi ñaata thousands of gloves la mahi is just opposite the main entrance of fiño dencha equipment si ak fiño dencha medical care lool yépp dañ ko la ñu ngi taxaw you know yow 40,000 bu ngay jël diko jox media yow ya ngi am termite problem si medical center bi and baby ma mujjé joggé Gambia lool sotuñ ko aw it's still there the problem is still there to lool lan la nit just treatment nga dir ko nga make sure su la ni sa nga tile ko because fofu la bagage dé waja fofu la bagage dé transporter duga ci bir storage bi touti rek lañ concrete moy fiñ dan tok nonu fiñ dan tek supplies and everything why li dess ci souf yépp fofu yépp la mah bi nekk naka lañ ko mujjé def time bobu bu corona bi mu ngey ñew ci dañ jël gloves yu yépp tal ko the set fire to it thousands and thousands of gloves new set fire to it lam gene it's not only thingy it's not only gloves your whole ignasi li find out on biñu dem di hand over direct donations wheelchairs and everything there should be more training and like say for example mangé fatelé ko time bi nga biñ démé pour yobu wheelchair ngéné man nañ def nañ bay wheelchair ñu dem ñu xamé da nga ya bofa ñu dem set the mind state of these people waxtana ñom buñ leen tital ci wheelchair because nit ki su gisé wheelchair or su gisé crutches daf dé fam pané you have to go door to you have to go bed to bed pour make sure nga wax ak ñom you man I was shocked né hospital they don't even go beyond ki suñ ko discharge naka la living at home naka la socialiser with the family at home at care after care yoy yep ñu war ko def si healthcare system bi yow nga ni healthcare system bi mu ngi okay ban healthcare system in England visa is not okay mu ci se mom ci fam lim waxal Gambia healthcare system bi fofu nonu sax munu ta tok fi waxal ko healthcare yi fi healthcare Gambia UK bi fi ni yaangi gis na ñun dañu am waiting list and everything like that li nekk si healthcare system bi ni if the government was using the healthcare system it wouldn't be in this state why ñoo sen doomi nekkun di use education system bi a public schools nekkun di use hospitals even institution yi nekk si bir Gambia so they have insurance and when they sick or their kids or their wife is sick they take them to private clinics lana fa nekk is a hotel it's clean which
public hospital can be clean, it's very very clean, dinañ la neexal, dinañ la ray, dinañ la jox copoti and whatever. But if you need a scan, you need to be transported to RVTH. Mm-hmm. What's that nonsense? The healthcare system is going to get worse because as I'm speaking to you now, Gambia is included. England, you get recruit nurses from African countries. And procedure is so straightforward and so cheap, and most of it is even free. Ninyange ñew like hotcakes. Te so le ñane fi ni ngeen negligent ngeen jox healthcare system bi ganaw. Ifi ñasi di ñiti yeb dinañ qualify by fa deka bi. If you go to small clinic sa hol bi moy je. Yo ferry bi ferry bi every single ferry bu ñew andana ak ambulance. Legi ferry bi doxul naka la ñi daan ñew ci ambulance ñi daan febar naka la ñoo ñew. Why don't you decentralize the healthcare system? Why can't you ñoo ñi nekk ci terre bi ñoo ñoo wara ñoo ñu ngi ci op bi te yow so dem ko bëgge ñu sanel la carte da nga jaala op bi dem campagne fofu nonu ñu paré ñu sanel la carte. So why are you not building good schools there? Why are you not building hospitals? If you build hospital, why don't you equip it? Yo amna ñu paré nurses ñu né mënuñ leena jël because amuñ luñ leen fa sacra cham duguma la dé fa cham duguma la dé dama gis Marian Johnson lim bi na légui man dama fa na Gambia ñun dafa am luñu dal binati sama sama botim ngi no bro da ndox lo wara am surgery imaginal 20 stitches so gaay amuñ anesthesia pour jox ko so dañ ko jox naproxen wow can that's joint pain you naproxen naproxen lifin la rek non steroidal lifin yi la rek anti inflammatory drugs yi comme ali ak yoyu regular pain medication de to give somebody 20 stitches why fatia am doguma la fatia am yange fatia la kusuma ndeke bi ñoo andal hopital bi ganawam gi xere biñ ko stitch dafa luñ ko dara dañ ñew rek ñu ñew ko nonu dañ ñew ñu bari faane nga biñ ko ñow mu ngi taxaw ci boori bunti tiyata bi mbalit yaang fa deret yi flow bi wo request dal ñowal duga se len ku nekk lo bëgga wax dal nga wax ko waye xamna ne bi docteur Cissé Sabali mo fu nekk mom luñu gëna feet nit ñi dina gëna won len ne li ñoo wax du deggal du yoon because nit ñi mënu ñoo nekk fi di sona mu ngok uyu ana mune lolou ak period cramp bo nekké di am period cramp si dinañ la jox garab yoy pour mu dimbali la. How can you give that medication to somebody who's supposed to have surgery ko xamné da ko wara stitch fatiam yaram nit nga amné bula pour sa jame sa nga bëgga dé ko wara stitch 20 hein docteur si sé nga né yo ñun nga gëna di ñu wax sa rubbish benen dof bi mom gëna nan da you're so happy ñi lan lañ technique man fofu lay ñew sax man ci sabali lay ñew dama doon exhaust non suma rakaji mom dafa nit ku dem defaraat togaay am deglu waat nit ñi li ñoo wax te deega te xamne ni mo dimbele te ni mo dimbele ñu wara ni mëna dimbele dekk bi te dimbele bopam moy muy wax lo xamne amna because gis nga so def dem gis nga gi man ifi man yalla dafa def man nga satcha ba suma xaliss sax mom nga satcha ba suma alel mu ko gënal nga fenal man ay fem man bokuma ci dara not only that sa sabali mi no man fujjem man gambia fujjem it's very sad be like take this gambia sabali doctor limo def ni caricature la ni de di ñaawal nit ñi de ak nomba tam ak mom lañ wara ñaawal mo fi wacu marat ko mom lañ wara ñaawal mom mo fi wotu marat ko be pare geena buga olbati fenami opportunity mom fu meet lañ ha ki mune opportunity lañ nothing else am ko wala you something of course because man musuma gis ku yeka baro liko sabali ak Cissé yeka docteur Cissé gis mako bu amé walen ba bale ta wala Johnny sabali used to be known for helping kids, like mentoring youths and whatever. Maybe defuko won in a bigger scale. Why bi baro toge bi yaya jame deme baro tog mom ñep xamnañ lim fi def ci time yaya jame it's going to haunt him for the rest of his life.
yo nga tok yaay jamm na la saga sosé nga saga sosé yo doomi sosé waaw ben lolu is just in history su ko ni le djegalé sa you know that's fine why mung fi ken duko faté yo nga joggé ci régime bobu nonu nga ñew sosé lo jabal ci togan ci télé du daan wax dat much to baro ak gayito mu ngey watch han he was at the fence daf daan nim daan waxe man dama ko daan setan bu baax sax daf daan wax inewé bo xamné du offen ki du offen ki su farlé ki be ki am yaakar rek mu swing benen side bi su amé den mu swing benen side bi légui jane commission bi ñew big jane commission bi ñewé ñu def recommendation biñ défé recommendation mu yaahulé su lu bari recommendation bi hit ko very hard and he was very disappointed because recommendation bi mom dañ ko ko applyal ba paré jël ñetti nit ño xamné di same recommendation lañu am ñu jël ko duggal ko ci biir government bi mu nekk next to baro té recommendation bi nekk ci jane commission bi mom dafa hit ñoñu té ñoñu dafa melni baro dafa ignore recommendation bi kuma mu am dé ak kuma mu amul né sila sabali tok nak directly nak di wax baro lum ko wax directly nobu ci won dara amuton dama nek ci fence bi bim waxe wax ba sona dara mu dem court bim demé court dara mu ne haral lima fi déssé moy harama dem baro's biggest enemy moy UDP World War 3 mo fa am harama dem site ak UDP UDP made the big mistake of roma fa ñu xamné ñoñu original UDP ño fa nek liggey biñ liggey ci UDP momu ñew from day one am fa position bo xamne am na ño xamne ñu ngi UDP long time ago proof nañ seen bop ci UDP ñu romba fa ñoo ñu ñep jël ko jox ko ticket bo xamne dafa melone ni moy seen yaakar te ñoom waron nañu lan that kind of thing waron nañ ko lan from baro biñ faalé baro RS mu neka fa ak yow UDP nim la jele acc la tek la fim la tek teguñ na ci bunti keer gi dañ la def bokane gi waji lañ la def you know tek jox la number tanka bo xamne ci UDP tek la fo xamne yow or na la or yalla ne xam nga sen secret yeb xam nga sen yeb because you are an executive member wéda ñing fa fekk like nañ ko ñing fa fekk like guñ ko de accepté té man xamna né man amna yakine mom bim néké fofu nonu not everybody trusted him because somebody su dé wax bu dé dégga bofa it's like he had a hearing problem the view you wo xamné affaire bi du dé ñëwaat ci nopam bi pour mu ko balance mu na make sure ha harama dégali ma pour élégance bi bim fa joggé mu xamné baro won nako gana falewu baro falewu ko be fim neka 2 years mo dess baro fim neka ni mu nge gas foundation ni 2026 mu xamne sabali su steye fofu non sabali is a big mouth te sabali mu ñeme na kaw gi mu na duga ci kaw gi te sabali bop bi dafa ñaw lum def jox ko lu UDP munu ko jox one moy dagasena commission bi liñ recommendation am bi jox ko lo xamne at least he got something to do because sabali demone na bi amul ci lum jaba so xam nga sabali nekalu fa gambe bopam la fa nek te lolou dama bëgg mu leer sen bopay te gis nga fim nekat ni mom mu ngi UDP mom mu ngi NPP de cross na capet dem NPP de te yena nga fatale gu mom ak magam ño nekat di cross capet magam man dama faté sa fum jëkke weda NPP la ñëké hañña ndaysan garat ak fa for mu daw dem UDP légui ki dem feli people are confused so you how can NPP trust you NPP ñoom mën nañ ko jël rek di watch han diko use momit mu di len use why trust neku fa ta xam na né mën nañu def lu lay def ba paré and they let them go so motax man bima dégué ñu né
Usain Daba daf ko bëgg dafa wax in public ne he wants Sabali back. That was a big mistake. I wouldn't have done that. Mm-hmm. I would have just let him go. There's other Sabalis in the country. Xam nga ñun tam loolu moy suñu problème. Dama dé tok di déglu ay live yo xamné wa su fa baro gëné kan lañ fa def. Come on. There are so many technocrats of Gambians. You know, I'm ñu ngi bako bala ma dé ñu naan waw bi na président ci Gambia ni du pou nga janga. You just have to call. Wa légui nañ mosku janga bon. Ko xamne sa at least dinañu mëna rappel dina mëna ubi bopam bi sa xamli ñeneen am lo xamne nañ ci rob da nga dugga ci live lego leg you wanna talk about Senegal or you wanna nga bëgga roy dafa neex naxari dañu roy ci Senegal because Senegal have done it and they got the result so xam nga ñun firangé gi ak ñak tolerance gi ak patience bi moñu am tep tam at the end of the day if you have love for country if ñasi you're gonna have to give up something da nga am pour fiales da nga am pour wax dega da nga am pour tek ko fo xamne fu wor la man dal man I'm just disappointed with these young guys because they just think for themselves you know gamba mbaran sa jigen lañ ko xame won wa buñ demé légui be sun goor ñi yok ñi nekk di mbaran political party bu nekk ngeen duga dar bana gëna metti nga am sa political party be paré daw nak melni ronawé ibrahim melni papa buy daw keer sambas na keer be pare def fa sa jobota ñu be pare nga daw balen gambia da ñu war dañ la tros yeen ñi nga xamne yeen yow every time ñu ne day soloku educated dañ soloku li if our so called educated ñun ñi la ñu oyé educated then we are doomed gisulo ri raps ñay wax fi ni mu ne system wa dafa indi own surgical kit for operation then ñom ñoo la wax ban pharmacie ngay dem pour jënd li is just crazy man docteur Cissé bienvenue ya pour lan docteur Cissé need to go back and visit that hospital because ñun da nga faté né ñun ñi fi fu nekk lañ duga ndaysan ñun fu nekk lañ duga yo holal dialysis machine yoyu 11 dialysis machine yoyu yaay jaay moko fa indi yoko wut my wañe am tan ci ya yo nga wara yo ko dialysis machine ni ñun there is so many kidney problems in Gambia am there's a lot of people holal hospitals yi last time biñ démé xawma kana amon dom ci suñ family ñu dem fa ñaari nit ño doon boka ben lal bi wa yo fa ñene na ak ñene yo fa ñene dede fa nga ñene man dama jaxlé serabu ndala won ñaari nit ñoo doon boka ba paré man dama comme sabar bu tass may god visitors yi bena wosi mu nekk nga am ay ñeneen ti visitors juroomi visitors bena bet yaangi gis mu jégi nosi sa dam doon daaha nit ñi you come back on the next day nga gis ne babies yu bari ñu ngi am infection you're not gonna be surprised ñu eagle leen ñu ci bari bi ifinyasi ci europe gi america da nga tok kañ nga dégga ne xalé deena unless they are born with special something or whatever you know terrible nga dem I had sleepless night when I went to Birkama when I went to Birkama ñu yof ma sen board bi ñu ne ma over 700 babies are born a month in this hospital and you look at the size of this hospital look at the size of the staff and you look at the doctors there was one doctor ko xamne mom mo dey perform cesarean xam nga so lolu nonu yep xam nga it's like they not putting money into the system because ñom nekkuñ diko use so ku melni Sabali ak ku nekk melni docteur Cissé bu ñëwé ci government bi ñun man bañuma man just because they are from another party sax it's okay because lolu gis nañ ko fi Sénégal gis nañ ko fi fenen gis nañ mini touré fim joggé ak fim dal ak bimu paré mu délu wa ci international appointment am man all that stuff bañun ko way so ñëwé da nga am empathy gis nga ñun yermandé lañ am ñun suñ leader ci amuñ yermandé da nga gis ku ci sa bi yu orna la sa géri dunda sa doom yi sa mënu ñoo jéxal li nga saacha xam nga overspending bi unnecessary spending bi yo 40,000 bobu nonu in the middle of fairy bi yahu 40 million in the middle of fairy bi yah waxuma nga dugal ko ci fofu de yow jëlal ay newly qualified nurses ak newly qualified doctors nga dem setup len ci hub bi jox len accommodation
station len fofu nonu djel bena meba senior docteur djobou len fofu nonu xam nga ñu tassaro ci obbi suko defé ñuy dimbélé nit ñi at least ñuy stabilize nit ñi o whatever kuy wosi ñu dimbélé la ku am complication ñu dimbélé la you know wa naka lañ la dimbalé sa without li nit dem da nga dem pour wosi ñu délo la né amuñ gloves buñ leen fa tégué lan lañ leena défal dem sunu dem ci capital city bi sun on let in hospital mom la dofes da ngay len dafa equip nga nek ci l'hôpital ba ñoom buñ ko déggé dañ fëgona dofesé dafa dof bi mo wax dimelage ma ngay wax ñoom ñu dama ngeen ci baye téla gi na wot manaleen bon docteur ci li mo wax pour lan la ñu la ñoom seen mopa dañ waar ñi liggé ci l'hôpital yow fa nga né ñun bañ démé Serakunda ba ma di len saraxu né len may len mom clean hospital ñu dem ci wañ bi bonjour jama ñu dem ko waté féka ba ñata about 10 bags of cement hawma 9 man ko konté ma am record ci yoy bélé gi jere jef chef bi dañ mané ko wa légui yeen lima léna laaj moy sa ko cement yi lu mo def ci wañ bo xamné yeen ci patient di ngeena togal ak cement